Alhamdulillahirabbil alamin dem jotta Allah ne la sallallahu alaihi wasallam ñu ngi sante Yalla ayok na nit bi sallallahu alaihi wasallam ende dilare dilitene do sabu Allah ak yengu bi nga xamne ñu ngi koy yengu fi ci Yalla ta ende dilare dilitene do sabu Allah yengu bi nga xamne ñu ngi koy yengu fi te ngir Yalla la ha tagor de kala nande hen kala nande hen kongo Allah mune mem bindef ni kep ko ci teug deug ben baatu Yalla te andum ko Allah tig te nga xamne li Yalla kesse la adilla dilare Allah be da ngay yengu ci yengu Yalla bi o adil lek de kecere motax garab yu toy yi hendu ndu kondu inna tako Allah ngalaw bi ni nga xamne mo ngi daw di tuddu Yalla lek de hede ngandi hendu ndu inna Allah mune te garab yi xamnañ ne ngalaw bi da fay tuddu Yalla mu wadi ha lek de hede njaayo ko hendu ndu inna tako Allah mo waral garab yi di yandu comme turu Yalla bi nga xamne mom la ngalaw bi di wax den ko jaayata ko del lek de kon li nga xamne mom moy yaandal garab yi to yoyu on jaayata be do suka bene lolou moy yandu xale yi nga xamne ñu ngi yengatu fi ni barke si yama ha ngari heji wone mune barke bu ñewé ci xin dilat dil dilar Allah mune da fay yengu yengu Yalla si dilum dilar Allah bu yengo yengatu Yalla togandi yam dam dam naftore mo daldi taw ndox meñu jeriñoko on woni mo ganda heba hal moy ki nga xam da fay am hal Allah inne tan banundu horto wat kala hude mune Yalla ñu tuddu ko rek nga gis yarabi fekkatu atan dara o dilla dilare hulbini de hewde dole mo daldi na yengu yengu bo xamne bu am dole comme no yewode watani comme ni nga xamantene xin numuy def on wodi yimbe mom mune lolu amna ci ay nit on don koy hal tawa lolou bokku na ci hal ina tawa he haleji bokku na ci hal neddo Allah inne ha ha tinadu nit ki ñu tuddu Yalla be mu yekko kono o wulata way nak mom du joy o jalata way du retan o yanata du danu o jima tan mo ne da fay dal tok be nebb reb rek on woni halal leedi hal leedi lolou moy hal suuf leedi ci hemma hal mo ne suuf bu amé hal yo nde dilal nanede mo ne way xir wi da fay yengu bu nit yi deug lolou barke den jippo e leedi he barke bi dal di wacce ci kaw suuf leedi di kono din dilata hebe way nak suuf bi mom suuf ba du yengu du def dara ko andinta ma ko leedi di nan mako jiwonde haliko dan mo lay xamal suuf bi deug na ni nga xamne mom la xeen bi wax balegi di teti tan bo toge ñetti fan be ñaar ya leedi hindi kuntina sekere ma di nga commencé nak gis suuf yi mu ngi commencé genné sekere yi nga xamne mom la taw bi ñewon ina tawahi arifi billahi en bokku na ci arifina billahi ina namu allah nga tudal ko yalla ta o dilata o wulata fekka du yengu du joy kono kala ko kalda du nata berde way lepp lo wax rek mu ngi dug ci bir xol bi du wali arifina billahi en ana arifina billahi yo xamne ci dabbe waxtana he allah bo len waxtana ci yalla ta hejata he bandu he fekkana du xat ci yaram bi ya bandu wala kar ci dal yaram bi di jarjari alquran wi alquran neena alqari'atu mal qari'atu alqari'atu mal qari'atu wama adraka mal qari'atu wama adraka mal qari'atu allah inne tan yalla ñu tuddu ko rek ya tan bandu du wala kar ma ta gis yaram bi di yengu o wama adraka mal qari'atu mune alquran mune wama adraka mal qari'atu an ko andin ma de do dilare yo lan mo la xam lo yengatu wi foma yama yakunu nasu kal farasil mafsusi mune yama yakunu nasu kal farasil mafsusi nek yimbe be nandata comme no beri allah gi chaaki ni bi nga xamantene nit yi ñu ngi niro ay lupa lup yo xamne dañu tataro allah inne ta do horto dañ do wari mu dal tuddu yara la fekk do am nu muy def homo yana homo wulla mu ngi daanu mu ngi joy homo wada kala hunde mu ngi def lu ne
القران وي القران ننا واما من ثقلت موازينه اما من ثقلت موازينه كلام اني الله حبر دي تدي كيف كوتو يالا قلبي دال فف فهو في عيسه راديه فهو في عيسه راديه دي ديلاري واتندي دو مون ييغا تو بيغا خاني نونكاي ديف في كلام و واده كيف كوكو مينول ادام مين تو داكو دي كو هاندي فودي داغا ياكار بي تيلا كوماسه نلا الله نو ودان نو يوننتي بي ني لا دان ديف كلام جانغي ديف تي شيره دي كيف كو خامني ياغي جانغ اي sira anda nelaado alla dilunom de dilare da ngay xamne yonenti bi yengatu wona yengatu bi nelaado alla yama ha he doro doro yonenti bi ñewna be doro o yama ha he fi loji jalibe bi nga xamne ay way kat ñoo ñewon fofu di way te ko alla tan be ginnano wa ñi di don way nak yalla rek lañ don tuddu mo jogi deb mo yidi mo deb mo yidi tawaye de way amna ben soxna koku bu ga setanani way yoyu o wi nelaado gen way tammi laaru yakko dorete ko mo ne yonenti bi nak ma gungé ma xol li nga xamne ñu koy way fa le dul be hebe ngi ma hebe jenna feferbe mu ne julli li ñu ngi way di saga yeferi on be bare no daayira mon bak mom lañu don def sen sikari o yaadi hema ko haa yottoy mo andak mom be ñu ag ko debbo ndamaajo way soxna soxu dafa ne kon ku ndama o jepte o wakimo ni mu yeketti ko ci ko mom yonenti bi nga la do rungi fedde de wa yonenti bi nak jog mbolo mi gannaaw nga deb mom la ra ko amete ko ton soxna bi mom mu ngi setan li nga xamne ñu koy def ci bir way oyma ah bada fado bada oy bada hantima yan oni largo yonenti bi muneko est ce legi doyal nga jurté dom koten ñu daldi ñibi ci kër ga o faltiyé so ba ko donela oyma way wata yakana way mu gessu yonenti bi muneko bulma yakal o de nelal wa damdu muné li yonenti bi amnako té ko wana ndé dilare wadé no yengatu bu melni la won nelal sallallahu alaihi wasallam yonenti bi sallallahu alaihi wasallam o jodi makka mu tok makka madina madina o wi yo o yimane de ko ne muné mom dañ ko wara woyal o yimane he allah ñu woyal ko ci yalla gor ko bi te hisan wi muné gor bu tuddu hisan muné hal no ngidda yimire waxal ni ko bugge yow yonenti bi mi yimira non ma woyé ko non o ma wara sese ngor jogi musida to makka muné da ngay def ndank nak te amna ay mbokuy nek fa la ci makka ci da yima boy woy hekil ma mo tax ma ben bari fek na sa xoy dafa daldi moytu ñooñu sambura andi jibi ma di ko di der mabe ndaxte kam na sa woyi mo ngi amete mo ngi melni comme bal ci ñom o daba ni mo minbar mu utal ko mu tok ci minbar bi der mi sida ci bir jakka bi o wada ni mo minbar mu defal ko minbar fofu o totti mo cioru ba mu jokko liti xama wutam yima mo ngi daldi wolif moy woy te ko ngande mi sida nelado te lolou dafa nekkon ci bir jakka yonenti bi kala saram sama tawano mo ne est ce lolou yonenti ke wa saram sama fekkew nañ lolou o do wan ma toni nelado mo ne li amna jamana yonenti bi hisan moy yima hisan mo ngi woy xama wutta torumba mo ngi wolif li nga xamne mom lay woy nelado allah be jaayo lesto yonenti ñom ñu ngi yaandu ci suuf mom wi ayyadakallahu bi nasrihi mom koy wax ne ayyadakallahu bi nasrihi yo ko jimata ko yo allah rek dole mune li ngay woy ni yalla na yalla may dole ci li da redum simore witende soraw mune xol len ko ci bil alquran sa bi tuddu soraw tribe be soraw tolesto ñi nga xamne firi nañ alquran mi set ci suuf atawatul oko kalmi da ngay fekke wax yi nga xamne mu ngoy wax fi taram sama nawi tawanoka mune est ce wa saram sama na fekke won nañ lolu gen o do wata budum wata budum humpi hay ko mune kon li warul yem ken o ko ko tawa li liñu fekke ci islam la ngalaadu sallallahu alaihi wasallam yonnati bi sallallahu alaihi wasallam debari wima mune digen dal di ñew mune ko non bodo addi bawdi man nak dama fi indi ay ndende ko no andi ya am li nekkon suma yene ci artum harande haydara imama bo ñep sesi xex bi wa dara jotul la woni agaña ki awaraka moy amulo gañ gañ te reyun la fogu den wel tar addi kam do mi fi do mbogu mi ama takama ta la ra te bofu nak mo waralon ma wax ne dama indi li ma tegge ko ma fecc sa kanam dare doftari fi de naylul altari dare tere mi nga xamne ñu ngi tu naylul altar ko ton odo woni mu ne wax yi mu ngi fogu ko ko min tawidum jang mune li liñu fekke ñu koy jangala kono wona ko fudda hande way nekkul lo xamne dañ ko soppé ji wona ko fudda e dul soyul nekkul tamen luñu sokki ci legi cheikh oumar ko cierno men cheikh oumar suñu sering la est ce mo meda am bawdi mune est ce koko musul fecci ay ndende ciot ganda dum ne bu ngeen ko xamul mi andina mo cheikh oumar amma o mo xamal ne ne cheikh oumar jaar na ci li o tabini haaw andi allah dafa def tarbiya be mu xam yalla cierno saran kulle fotan no mo wat tarakiyat mune am ben sarin saran kulle moko waron def sarakiyat o lamdi mo laaj holo to cierno mo woni fal la serin bi ne o tindina ton haa o yahi to do tektal ko fofu mo dem fa o lamdi cierno mo be mbimo monde ho mo bantato mo laaj ci serin bi ñu nan ko mo ngi fala ci jakka ji be pia bawdi hebe ton gama ñu ngi tegge fofu di fecc
oh ya hiton mu ñew fofu o lamdi kenn o ya dexoni rundeto ñu la ci serim bi ñu ne ko mu ngi ci bir mbolo mi o yo walé kenn mo mu ne wolal len nako mañ mu ñew mo no daaw ari ñu wo ko mu ñew o mo ñi wona an woni kenn kaari mu ne ko est ce du yo ya serim diiw o mo e ko min wu mu ne ko man la min mi tarbiyem he allah am yotti man ma def tarbiyet yalla bima hag tej biim tarakiyat legi def na tarakiyat wiya eh hebim tarakiyat legi def na tarakiyat wiya an watakam tarakiyat ñu ne yo ya ma def tarakiyat ñu adam mi tawata hanga ada hang de bowli ma ñew ma fekk la yaangi digante nenn di fecc hang de worbe rewbe digante gor ak jigen afa hasibtum annama khalaqnakum abasan afa hasibtum annama khalaqnakum abasan cenu moy moy yo ko din halaji gaduda serim buy mu ne ko est ce ay wax yi nga may indil est ce wada do am garda est ce du sum ko nga ñew o ma hakay mu ne ko ahankay o ma accam del mi amata mu ne ko kon bayima man ma dem ma fecc cenu mo ruti to do am gabriso serim bi delu wa ci mbolomi o atti o tay saykou mar mu dari mu ñew fekk saykou mar mu ngi taxaw o ma ji ana yahata a amayta mu ne ko rayo do fecce karona ganda garda lat mu ne est ce du do xam xam nga ñew wursi saykou mar min mi anda ko amete saykou mar mu ne ko man xawma la ñuy fecc ana anda ko di bodi kalta mu ne kana yo xam lo le ndende bi di wax o mi anda wu mu ne ko dedet ko di bi mu ne ko luñu wax la tatabajjar wala tatakabbar la tatabajjar wala tatakabbar innaka abdul lasta bi shay innaka abdul lasta bi shay saykou mar keri yani saykou mar dali top na mu daanu fofu o yani fanaaw mu daali dem fanaaw ñan dem hebbi fanaaw kérok la am fanaaw o wan ma ci saykou en tawano ka mo ne li amna ci jamana bobu ñun fekke wuñ ko den o do ko he sunna tawa kon li bokku na ci sunna yi ne la do allah wan ma du yonenti bi def nako sahabiyan ko be wan ma du sahaba yi def nañ li sahabiyan ke biite mo hisan sahaba bi nga xamne ñu koy tuddé hisan on ne li mo leedi habas ñu mo yonni ko rew habas pour yo li goton diine ngir mu dem liggey fa islam o won ton haaw timini ko ne la ko bim fa nekké be mu paré woni ko artat bimu ñipsi woni ko artat bimu ñipsi mom mom sahaba bi nga la do yo falé yonenti bi mu ne nañ ko taccu be palimo ñu dal di ko gatanu mbala ni mo tetu mawdo ñu defal ko ben tertu bu reey nga la do tawno me tetu ye yonenti bi fekk won na ci tertu bobu de be ngari haabe kawri bi mu ñewé be ñom ñam ñu dajé ñi ñala do tegi juude ma ko le do bal bes hisan yonenti bi dal di jël loxam yi tek ko ci ko baga bagay hisan sa da jafar sadiq jafar sadiq o nala do wima yonenti bi mu ne ko dal di ko jidir maami xam nga lan motar ma gën la nga gën ma neex en nandu tagu nandu den jikko dañu niro ci jimmu ñu niro tamen ci ay jikko o wo mi mu ne ko man o mu antigi mu ne ko yow mi den nandi jikko den nandi tagu dañu niro ci jimmu te dañu niro tam ci ay jikko o yefti kala mo dadi mo hekke ci mu dali jël kala bi def ko ci ndigi bi o ami o ami o ami ha o kur fini les ne laado mo fecce fecce be mu sukku ci ron yonenti bi la laado mo one yonenti bi mu ne ko li nak o mo o de sona wetar ko bi da ko den nandi mu ne li dara ta halu ko lu dun mbek li nga xamne ya ma wax li ma wax ni soufiane ko be jeftu am go he daayira mu ne soufiane ki tamen jël nañ lolou ni def ko ci daayira yi wadi kat be dum ño xam am no ño xam nañ dañ ko téré be bi du majji be bi ala mo ja am ño xam nañ ni li bax na am no ño xam nañ ñu ne li baxul be jeexi ñaawar ne to jaafar ñu dem nak acte bi ci jaafar jaafar yu yel tago he allah amana mo ko bi da hen mu ne ñu ñew ci jaafar ñu ne ko nit ki am mbekk ci yalla mu fecc do ci wax min de ngalaru wi min den nandi du weli kam gam mi takama ko ha kur fini o wi yakam accu muné ko yonenti bi waxon na ma dama niro ak mom ma am ci mbelte ma fecc be ci ronam way waxuma bayyi o wan may jaman ne la dal muné li amna ci jamana yonenti bi julde idi ari muné tamen julli tabaski ñew sukabe rewbe ngari muné ay xalé jigen dal di ñew sudu ne la do allah ci neegu yonenti bi xama wali mo suddi wudare way mom mo ngi teddi dal di muru suga rewbe nati sundu ay xalé yu jigen dal duggu ci neeg bi tebe pi ak boleji ñu ngi tegg ay bol tebe layla nde sudu nelan ci sikar ci neegu yonenti bi taw ko jema wonno te lolu guddi la won nelan allah mo wali ne yonenti bi mu ngi tedd mu suddi wudare mu ngi mur ben ser abou bakri nati sundu ta ba bakri dal duggu ci bir neeg bi o soowi suga rewbe mu dal dina ciow ci ko xalé yi onon ko balan ton deddi la re tambo khalifa mo do wali lu ngeen def yengatu bi te khalifa bu tollu ni mu ngi fetti tedd nelan murti wudare mu laari abou bakri yonenti bi genne mur ka ki sa bi nga xamne mu ko mur won mu xol Aba Bakri o mo accube hande ko julde idi hande ko nyango wel tare mu ne ko bayyi ni tay besu fet la tay besu mbette la est ce en tawano mu ne est ce lolou fekke won nañ ko daare du he dofte he ñu ne sen len li ci tere yi fiqhu sunna fiqhu sunna juju lawal to ci juju awal on tawato do ko kal de gen fekke fo wax yi nga xamne mu koy wax fi gen o do ko ñemtin go kon li ñun dañu topu diko roy allah wi yonenti bi neena yalla neena ngala do allah yonenti bi ko jidon ko mo
wara li ngeen gis ci mom mu ngoy def ñam tiné mom mu ne top leen ko ci lool yeru ko mbaaw doon ci li ngeen man nak té nala do té yenen ci bi oy da oy yamira yo wade li def koy digal pour ñu def ko té wataadu té mom du ko def oy da oy yamira yo wade li mu digal ko ñu pour ngeen ñu def ko wade taama laara ñu def ko fa ta mu ngoy xol sabu de ko yamir yo asaka aske ndax té mom mo digal ni ñu genné asaka nala do meda asku yenen ci bi musul genné asaka ko de ko yamir lu way nak mom mo ñu ko digal deko yamiri yo nodine mom mo ñu digal ngir ñu noddu ci jilli kon ala jangul defter wi de nela ala nodine ta waye ken jangul mu nan yone tibbi bu moy noddu omeda nodine musul noddu omeda itu asaka musul genné asaka ki on dancha ko aski ndakte mom amul lumay genné asaka ko hebi kala julbe jidu lepp lo xamne amna ko def ko joxe ci julli di te jawdi ho ni jogi dandi heba hitade asaka alaher te alal bo am te matul ci yo sa loxo ak bu mat do ko genné asaka te omeda jogu jawdi timu di asaka hitade haade ati te mom musul am alal bo xamne daf ko yor at bu be mu mat asaka ngeen no aske kon mom nak lay genné asaka ngeen o aska kon mom du genné asaka kon no dina mom du noddu te o do du wadé te li ñu koy def ci islam o do ne koy sunna tawa li bokku na ci sunna ngandu do du koy sunna tawa xam nak sunna la mo anda du koy sunna tawa xamul tam sunna la kala mo nani ka hala de kep ku deug wax bi a dañ ma ton ko payda wa am ti lo lu la len telephone fexel nga telephone ni hala de def re wan de dum de mu wax la de terre bi nga xamne fo mom moko wax wana ba windi de de mu ne terre bo du baye moko bindi cerna windane de serigne tammi moko bindi bindu bebe ko gontu be ne laalu allah bindi dum ñi bindon li ñi nekkon ak yonenti bi ñoo bindon li kala mu hebi en ko fay kep ko xamne am nga ci lula jaaxal yo telephone fexel nga telephone ko 78 78 198 47 47 10 10 assalamu alaykum ay muslimina tumbu kabada ko way mo salmina musida talibaji nga way be ngarma do e jam e tawma musida nga e jam way ko addi de be imago tan woni islam way tariqati jan sheikh fayd ibrahim nyas way mo tawda no ko jifna do mako wono gay ar o tawe woni sheikh abdul barham o wonno jokko mako hande mako e nder sare o jokko sirkan e tumunu fop ko le do mo di tan way ko den dikke non addi mo do hande nim fi baye nde Allah wadi non do acci be do en yita woni cern alfahim de majal modo boyan talibe yi e den nangal talibaji di Allah bi sen di fado zahir way cagan non de cerno wirni e bangi zahir be ndarti be kef intini ngundingo he mon dikke oy be kolli mo nam no gifna do ma mo ardan no do nge e gaange ngon men cogle anene garda way ko ben koy re woni ko addimo oy woni fewum go tariika mo oy beede ci kene faydu ndu oy ci kene beede islam oy ko o tan woni gorga mako e sare he assalamu alaykum wa rahmatullahi